Yéen ñi nañ leen di leen jaajëfal leen wax ngeen abonné chaîne pour benn vidéo bañ leen raw ki nga xamante ni nag mooy My Bestie gannaaw ba mu génnee di xamal sénégalais yi ni que sëyam dafa yëngu ko dafay waaj a divorce moom nag génnaat na di indi ay détails ci information boobu la ñu bàyyi leen ngeen seetaan vidéo bi. musuma divorcé Bestie dañ koo trompé man kenn duma trompé xarit yow xool nga ma man la Bestie man góor duma trompé lan man bokk ak baayam sant duma jooy ndax góor benn yoon laa jooy ndax góor du ñaar ba jëmmi jamono ji góor jooyloo guma te du am du jëkkër du xarit du àndandoo du dëkkandoo du kenn dama ko bëggoon wan ne li mu mën noonu man duulolog laa pour te dire duulolog laa bu ma la duulalee ba pare dangay wàcc yow luy loolu xooluma ci cousine sama cousine a dem duulal ma duulal ko lu gën a rëy mook sama jëkkër famille bi yépp laa dem duulal leen jël capture yépp yóndee ko nit ñi man trompé wu ñu ma de waaw kay man boo ma yàqee dama lay yàq boo ma yàqee dama lay yàq ba nga yàqu yaxet sama xel mii daf ma wër te loo xalaat ba koy def rek man xalaat naa ko ba toog di la xaar woo ay bés si nit ñi ma woo di jooy nag ay waay sénégalais yéen a mën a théâtre ñi ma woo di jooy ay bés si ñeen ñi dañoo dégg de dangay divorcé ay bés si ni waaw yéen bu dee man damay divorcé yéen lu ngeen di jooy non mais mën ngeen fleural nag merci Mickey merci mon bébé merci mes bébés en tout cas tiital naa leen bu leen génn kër gi te mayuñu ngir yàlla bu leen génn kër gi te mayuñu leen baat xanaa xamoo ne sa jëkkër mun na la génnee kër gi ba pare mu fenal la comme quoi que ne abandon de domicile nga def xam nga sa jëkkër mun na la def loolu noonu mu dàq la ne la demal après mu dem boole la ne la dangaa def abandon de domicile def leen attention génn nii sa waa ji bu takkee takk suuf yow mi ñu takk suuf bu yeboo lu la waa ji jox na nga économiser lu la waa ji jox lekk jëlal ci moom le maximum que tu peux à tout moment mun nañ la fase non seulement parce que sa dara dëgërul yow bu ñu taxawee ak yow jàkkaarloog yow ne la fase naa la rek fase nañ la yow sa sëy jeex na. cela veut dire amoo fenn ci këyit yi foo xam ne da ngeen di yéeg ko wàcc dem tribunal affaire bi di compliqué di séddoo ay mbir yow dara rien. du loolu réewaayu aaw bi laa bëgg a wan ni moom du moom kase moo fi réew loolu laa bëgg a fayu. mbaa mën nga xeex rek. may bis ci waa ji fu nekk laa ko ba ne. may bis waa ji day toog ba xaaj guddi di woote. te li mu war dem tëddi nekk ak jabaram day woote day dem di gundee di woote ba sonn. presque 2 heures du matin day dem tëddi si këram. en tout cas defal attention de ma chérie. am na aawa yoo xam ne capable giñ capable bul comprendre. man kay dama lay def attention parce que saa su ma xëyee jàkkaarloog karam moom boobu rek jàmm laa wut. waaw ay ca kon na neex ma chérie bon courage et heureux ménage. merci am. wala sama jëkkër cokk yi du ko wat yaa ngi fàttaliku. waaw. léegi wat daka. waaw. yaa ngi fàttaliku dama ne woon dama bëggoon wat moo beñ ma. waa léegi war na ko kay waa léegi war na ko waa c'est très bien bravo. sama jëkkër laa nekkaloon démba. ñu nekk di soxante su àgga ko ba may waaye daanu si rek mu oo sama turi doom ja. sama turi doom dama nga ba dama amoon benn doom gis nga sama profil bi man ak sama doom jaa fa nekk waaye moom xale ba jëlu ko. Attends, je rêve. Attends, ma gën a jàkkaarloog lumière bi nii parce que lumière bi ma chérie. yow nga ne sa jëkkër dangay sokkanteeg moom sa doom ji ñaata at la am ni. bu ngi am voilà 13 ans quelque ne wa 13 ans. 13 ans waaw loolu la am. mooy fukki at ak ñett ñu wax ko ci olof bu dee déggoo kii. mooy 13 ans waaw. fukki at ak ñett la noonu la bu ma juumul. bu ma juumee jéggal leen ma ko mu ngi noonu léegi sa jëkkër nga ne da ngeen di soqante ba mu yàgg démba. démba bés. mu jékki-jékki ba lay woo bés ba daal su ma jëkkër di soqante laa su jëkkër di wàññi daal bi bu oo sama tëri doom ja. moom dafay sëy ak naka
benn xale bu góor boo xamante ne du papaay ñaari doomam yi léegi dafa am doomam boo xam ne 13 ans la am. déedéet moom moo jur kenn ki. moo jur ku ndaw ki ok day sëy ak benn xale bu góor boo xam ne ñoom ñaar benn doom lañ am xale bi xale la mais ba muy sëy si dafa àndaale koo xamante ne actuellement nii 13 ans la am doomam bu jigéen léegi nee na benn jour moom mi doomam bu jigéen bi jóge na hôpital jóge na école mu ñëw di simmeeku ba muy simmeeku moom mii nag mu ngi jàkkaarloog doom ji nga ne doom ji fal néegu doom bi nga jàkkaarloo. waaw wanag bi sama wanag bi ak sama néegi doom ji ñoo jàkkaarloo. sa douche bi kon yow ci douche bi nga nekkoon. sama jëkkër moo nekkoon ci douche ba. yow nga ñëw bett ko noonu muy waaw nee na jëkkër ji voilà jëkkër ji ci toilette bi la nekkoon di def yi muy def par contre comme toilette bi ak néegu doomam bu jigéen doomam bu jigéen bi ñoo jàkkaarloo jëkkër ji nag fa la profito comme kële buntu bi tëjuwul doom ji moom mii di simmeeku comme école lu jóge mais ginnaaw la wane ku góor ki nag jëkkër ji mu ngi woon ci toilette yi moom ndekete fi mu toog noonu mu ngi téye awra bi di mballu lu am jom kii nag ci la ko bettee foofu bettu ko rek mu tëb waaye looy def nii muy expliquer ba pare nag lu ci gën a doy waar mooy da koo ne damaa xooñ xale bu góor bi mbelloo ne ko dama xooñ kii nag ma ne ko lu tax réagiroo mu ne ma xam nga rek fooguma ko woon comme moom suba si moom mooy yee xale bi comme moom dafa bëgg xale bi ni muy comporté woo ak xale bi moom daal mu xalaat ne comme bàyyi bu baax la rek gis naa lii naa bàyyi mu sedd Collé bàyyi mu sedd affaire yi jamono di dem ba moom mi Collé benn jour entitaay di laalanteeg jëkkëram ci kaw lal bi fu jëkkër ji demee bay daanu xam nga daanu dafa doy waar parce que góor fu muy daanoo fa lay waxee loo xamante ne bu doon en temps normal du ko wax kay parce que fi level yi ngay nekk la ba muy daanu nag fu muy noonu rek tuddaale tuuru doomu entitaay mi doomu si la amee benn far ci koñ bi léegi bi ma amee far nag suñ sama wujju peccoo ko ak jëkkër ji ñu daal di soupçonné. te yow ci kër famille bi nga nekk am far. ci kër famille bi laa nekk waaw. xaaral ma gën a toogaat parce que lii dramatique la waa. bis na bu ma kenn jugé si. ku la jugé ma bloqué ko xarit kaayee ma gënal commentaire yi loolu xam kon dès maintenant modératrice yaa ngi fii ku la jugé tam luy loolu yow waxal. après nag sama wujju mais mbaa xam nga ne mën nañ la capture. non dañ ma xaar de. dindil sama voix bi Collé dindil haut-parleur bi nga def ok amul problème ñëwal. ok léegi après si la ma sama wujju peccoo ko donc jëkkër ji si lañ ba soupçonné nag si la xamee parce que man damay jaay ci ay jaayante yooyu noonu bëgguma jox trop de détails. non foofu zirik ko waa. après dafa am benn xale bu nekk suñu kër nag xale boobu noonu fa lay nekk tout le temps après si la ñu yónni xale bi si la ma ñëw soupçonné ma jël sama téléphone scanner ko. waaw te man yëguma ko. buñ ko scanner nag si lañ gis message yi yëpp mën a xale bu jigéen xale bu góor te xale bu góor boobu foofu lay fréquenté si biir kër gi. léegi moo ñëw wax la ko ne la damay takk jabar. waaw ma ne ko koy takk ndax yàgg naa dégg ay ñu naan ñoom ñoo ngi nekk waaye xaw ma woon te man xaw ma lu dul 22 ans may wees te ki mu bëgg a takk am na 25 ans. te ki mu bëgg a takk noonu la garaawee bañ na ko ba day dukkee ko ñëw fépp la xam xaawa yónnee la photo. ayca kàlla ku siiw la. non. fajul fenn. waaye dafa yor seen waa kër papa dañoo yor ñoom nag mu ñu dara xaw ma sax lu mu gis sama jëkkër ndax sama jëkkër. da koo nob nag xarit yow tamit arrêtel ku la ne ñamatew ñu lu doy waar. ma ne ko jigéen bu am xaalis dugg ci góor bu amul boo xamante ne buy tiit mook famille am yépp la ñuy boole ci benn tomb pour économiser parce que amuñu feneen fu ñu leen dugal tellement que yoruñu. Collé dindi sama voix bi mu topp ko ngay laajte lan lay toppee sa jëkkër ñaar la soit mbëggeel soit ñamante luy loolu Collé dindil sama voix bi. yónnee naa ko danga ma doon yónnee moo tax nga def haut-parleur. waa dindi voix bi ba léegi maa ngi dégg kii bi di def haut-parleur di def. xale bi neex na de.
gis nga ko man de lii ma tiita may bés te man lu gàtt lu ndaw laa te di dafa njool ca kaw taa di wóor ko mu xees pecc. li ma la xamal yow Ramatulaay léegi ma kaala fi ma chérie. waaw xale bi neex na daal loolu moom mun naa fa laa yem parce que bugguma gën a dagg sa xol bi neex na daal.